nga xam ne nag mooy Bougane Gueye Dany juste après bi mu jullee daal ci Masalik yëkkati nay kàddu Alaaji Modou Diouf ñu déglu ko dellusiwaat. président sur le plan de la diplomatie le président Ousmane Sonko très bientôt ñu ngi enchaîné dem Chine ndax jàpp nga ni président Ousmane Sonko bu demee Chine dina doon jeexital bu am solo ci réew. mais écoutez dem Chine dem France dem Amérique dem Canada dem dans les pays nu ñu koy waxee ci du Moyen-Orient mais adduna faw sa xel tëju dëgg nga yaakaar ne yow dong. wala fa nga toog dong nga mën a defaree sa réew foog loolu il faut nga am xel mu tëju dëgg waaye nag bu fekkee ne yàlla mu ngi ubbi seen xel pour que ñu xam ne adduna dafa am nu muy doxe ba ñu mën a wëlbatiku bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo la ëpp doole nga war a mën a jokkaloo ak ñoom jokkaloo ak réew yu am doole tekkiwut ne da ngaa yaafus déedéet parce que adduna moo ni doxe et dafa fekk ne il faut nga xam naka la géopolitique di doxe ci mi ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Moustapha Guèye bu dee ni ko Assane bindee noonu la moom ma nga toog dañuy seetaan ci téléphone am ak ca li nga xam ne moom mooy écran géant bu mag ñu ngi koy jaajëfal moom sëñ Moustapha di nuyu mboolem ña nga nekkal foofu ñu ngi lay ziar Bougane de bi ginnaaw bi mu génnee daal ci jullik tabaski wax na yu bare ci gaañi moom daal saa yoo ko déggee rek maa ngi koy xalaat sànq ni ko li tax mu puus ko ci julli gi yëpp ndax damaa xam ne rek lam daan discours meneen daal kuy wax mititu réew mi ak jafe-jafe gi ba léegi ak tële gu gaañi tële doonte ni nag rafetlu na génn président gi ca Chine kii Sonko waaw am na solo son yi bu président Bougane ñu ngi koy siyaare baax di ko balu àq te di ko baal àq di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku si moom ndax gis nañu taxawaay bi mu amee woon si jamonoy président Macky Sall si jege askan wi mu jege woon askan wi yaakaar naa ni musta def sorti te limalu la réew yoo xamut Sénégal waaw ay réew yoo xam réew yi maanaam Sénégal dëkk yëpp moo ko gën a xam politiciens yi dëkk yëpp la daan dem di leen dimbali amul dëkk boo xamante ni président Bougane daawu ko lim dëkk yëpp dafa daan dem di leen dimbali même ñi nga xamante seen loxo jotu seen ginnaaw ñëpp dafa daan dem di leen dimbali même yenn ci chroniqueurs yi yenn ci journalistes yi ak yenn ci ay militants yi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw it Korité ak Tabaski ak yooyu yëpp da leen daan dimbali mais nag fi mu nekk nii jamono ni mu ko waxee rek boo gisee mën leen dëkk bi dafa metti jamono dafa metti Korité daaw kenn Korité wut Tabaski wuñ yooyu yëpp nag ay métit yoo xamante ni dal na leen ñu ngi ñaan yàlla ñi nga xamante ni daana leen jàppale te defutu ko ndax mënu ko ndax dëkk bu metti ñu ngi ñaan ñooñaat yàlla nañ am luñ ko defee kon ñu ngi koy ñaan compréhension daal waaw nañ am compréhension kay koo xamante ni daawoo ko ñaan te da daan yëkkati alalam di la jox ñu si bëri fii bu fekkoon ne ku Bougane daan jox alal sab loxo kuuñ ku la romb da nga gis mu kuuñ Sénégal da nga gis ñu bëri ñu kuuñ ndax ñu bëri Tabaski Bougane da daan yëkkati xaalis di leen jox Korité Bougane da daan yëkkati xaalis di leen jox dëkki kaw yéeg yëpp di leen daan jàppale mais nag comme que jamono moo changé gouvernement changé ñi fi ñëw biñ ñëwee dëkk bi taxaw na si yatam mënatu ko kon nag dañu war nag ñiim daan jox ñëpp ñu taxaw ñaanal ko mu delluwaat fa mu nekkoon waaw nañ ko ñaanal mu delluwaat fa mu nekk affaire doxaat ba mu mën di doxalaat seeni mbir loolu lu am solo la président Bougane ñu ngi ko si ñaanal jàmm lu may loola nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko kàddu yi am solo la pour leeral leen am réew ni muy doxee génn ak yeneen ak yeneen mais bu fekkoon ni keneen la ku ko waxut Bougane day borom xam-xam Bougane waaw moo tax tey la Mansour Diop waxoon ni mbindum Bougane dafa neexut a tekki ndax xam-xam bu bari ak lam say laxas même ay waxam it noonu la demee waxi Bougane dafa naqaree tekki ndax yi muy dugal si biir day am ay code yoo xamante ni boo si wéeroo rek bul mën na laa mbas ba nga daanu moo tax man ay waxam du ma si mën a sori mais bu fekkoon ni keneen a wax ni heureusement ginnaaw ñii ngi génn ndax ni mu ko waxee woon ni xel mu tëju dëgg mooy jàpp ni xel mu tëju mooy jàpp ni yow danga mën ngaa lijjanti sa bopp saa nga génn mu ni heureusement nag ñi ngi génn bu doon keneen na ko wax dama naan ko yow la sam xel tëju woon nga jàpp ni ñii duñ mas a génn waaw yow la sam xel tëju woon nga jàpp ni ñii duñ mas a génn maa ko waxoon waaw kay dama naan la son yi bu yow la sam xel tëju nga yaakaar ni ñii duñ mas a génn réew mi si réew mi la ñuy yem mais nag ñii seenu xel tijjeeku na waaye lu jot yomb daa jotugul woon dafa jotul lépp ndànk la ñuy def temp nekkuñu fi samp am réew rek di xëlëf yi daw di dem si réew yi tubaab yi di windeelu di lambari mel ne koy jaay sa bopp ñuy jaay ñu seen bopp dañ naan teg ñëpp mar leen xiif leen ñëpp naan leen te ngeen a ñëw seet si ñu kaay leen ñu waxtaan ñëw leen seen réew mi soxla nañ ko bari na yi ñu fa soxla 50 ñëw leen ñu leen def leen ndànk
mënuguñoo dem di wax ak kenn dem fenn dañuy defar suñu réew ba mu ñoŋ. bañ xam ne mannal nañ suñu bopp. suul suñu tànk yi nga xamante nii nag mënut a ñàkk ñun danañ leen seet si. waaye nag jotagut. xaar leen tuuti. ñu defar suñu réew ba pare ndax mënuñoo fekk réew mu jaxasoo. mënuñoo fekk réew mu rëmbaajoo. mënuñoo fekk ñu bàyyi fi lii war ko lijjanti ko demaat di wuti ay partenaire di ko dolli si lu jaxasoo loolu déedéet dañ koy segg tëriyee ko defar ko ba réew mi ni cëj ñu doog a indi leneen la bu ñu ko indee nañ xam carrément fa mu jëm. ndax fekk nañu rek ne réew mi ba pare. voilà waaye nag bu fekkoon ni ñeneen la ñoo xamante ni seenum xel daa tëju. dañuy falu samedi dimanche ña nga bitim réew. waaw dund yalwaan xamuñu sax réew mi liñ fekk si réew mi lan la. mais tax ñii ñu am inspiration lañ mais ñu baax si am réew lañ ñu ko mën a doxal. ñoo xamante ni buñ leen jàppalee te ñaanal leen. wallaahi danañ am Sénégal gu mucc danañ am Sénégal gu raw. waaye nag buñ taxawee rek di leen critiquer wala di leen bëmax wala bëgg ñu échec yàlla xam na ne ñun ñooy échec ñoom danañ continuer di nekk si jàmm. di fekke màggal yu neex yi tabaski yu neex yi korité yu neex yi fête yu neex yi ñëpp nekk si jàmm te ñun ñi nga xamante ni dañuy taxaw di critiquer ñun duñ nekk si jàmm moo tax man damaa bëgg a nekk si jàmm. yow waaw du yàlla du ma may jàmm sama njiiti réew may ma jàmm may xañ sama bopp jàmm du ma ko def damay nekk ci jàmm joxe hélas Assane ku la tere nekk ci jàmm Assane de mel ni kuñ ni ko bu lekk Assane du nga neex def Assane ku déglu rek day mel ni man maa ko xañ jàmm. yaa ko xañ jàmm bàyyi di ko xañ jàmm yow la yaa ko xañ jàmm damay nekk si jàmm de ma xañ jàmm garaawul incha allah naa la may jàmm. moo gën de su noppee bàyyi ma dem nelaw yi d'accord boo paree nii noonu